mbokk yi c'est la première fois ñu gis sëriñ bu teg tableau di jàngale naka la ñuy seetee combat. Balla Gaye Tapha Tine ku sukkandiku fii jàpp naa ne mën nga koo xoolal sa bopp tableau bi ngeen gis nii seet lay jàngale mbokk yi jëmm ji ku bëri xam-xam la te nitu yàlla la muy sëriñ Maka Jaxate mu ne ma kaay ma am lu ma leeral ci li xew ci dëkk bi ba ci dem gi Ousmane Sonko demoon Touba pourtant am na sew-sew boo xamante ni Sénégal li bëri bàyyiwuñ ci xel sëñ bi dama kaay ma am lu ma ci leeral parce que am na lu ma ci gis danañ ci duggal na ciy leeral danañ waxtaanee baatin mbokk yi jëmm ju ragal yàlla mi ngi nii muy sëriñ Maka Jaxate dañ koy bàyyi mu nuyoog askan ñu soog a waxtaanee lamb ji tey sëriñ bi nit ñu ko daan defalee ci lamb yi la ñu bëgg nga defalee ñu ko noonu Modou Lo Siteu Balla Gaye Tapha Tine. ok baxda auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi azhaba xanna al asana inna rabbana la gafurun sakur hal ata ala al insani hinu min addahri lam yakun shay'an mashkuran inna xalaqna al insana min nutfatin amsaji nabtalihi fajahalnahu samian bashiran yàlla borom bi subhanahu wa taala yow mi nga xam ni yaa bind doomu aadama ci toqantalu man yu nga jaxase ko ca lala soob bam neex la nag nga def ko muy jëmmi doomu aadama juddu nga jox ko bët muy gis nga jox ko nag muy dégg kon imma shakiran wa imma kafuran ñaar rek mën a am benn mu topp la nga koy digal wala mu nekk ci la nga koy tere waaye li wér tëwru mooy innal abraar yasrabuna min ka'sin kaana misaajuha kafura kon yàlla yow mi nga xam ni boo nee waaw déeti kenn du lore waaye boo nee déet waaw kenn du jëriñe ñoo ngi sukkandiku ci baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan lépp loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw saxaaba yi nga xam ni bu ñu amee kenn du ñàkk waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu suñ Maka nga ne ma man seet tollatuma ci foo xamante ni damay ñëw naan la ay lu vert léegi lu bleu léegi lu jaune li dama lay wan ni ñuy seetee tey nga bind tableau bi daal na ma li ëpp ci tableau bi seet lay jàngalee Sénégal yëpp actuellement ñi ngi lay déglu. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam xam nga jàng nañ ci alquran mu ni huwa allasi jaxala lakum nujuma li tahtadu biha fi sulumaati al barri wal bahri qad fassalna al ayati li qawmin yadakkarun moom yàlla tigi mooy ki nga xam ne moo def biddiw yi ngir ñu ciy gindikoo ci lëndëm yi guddi yi ak jafe-jafe bëccëg yi mooy ki nga xam ne moo def biddiw ngir ñu ciy gindikoo ci tawat yi ak ci njàqare yi ak ci jaaxle yi ak ci wérade yi ak ci perte yi ak ci ñàkk yi ak lu ko nuru kon seet day loo xam ne jaadu na ci jullit bu mu mën a doon weer wu nekk nga def ko wala ñetti weer yu nekk ndax ala kulli haal waaye seet moomee suñ borom dafa wax ni wa bin najmi hum yahtadun kon dafa mel ne ci biddiw la ñuy gindikoo kon doomu aadama mënoo koo seetal te xamoo bisam mënoo koo seetal te xamoo ci ban biddiw la bokk mënoo koo seetal te xamoo ban araf moo lëkkaloo ak moom ci 28 lettres yi nga xam ne ñoo tënk alxuraan waaye mënoo koo seetal te xamoo ban couleur la bëgg waaye mënoo koo seetal te xamoo ban jaaro la war a takk mënoo koo seetal xamoo ci ban rawxaanam ban tabia ban manasil ban buruj loolu moo sabab nag ñu yëkk ci table bi fas ko yéenee jàngale nga xam ne doomu aadama bi bu la fekkoon day seetloo dimanche mënoo koo seetal te jëfandikoo biddiw bi ñuy wax as-sams ndax yéen ñëpp xam nga ne dimanche bisub sams la biddiw bi ñuy wax sams moo ko yor bu fekkee ne altine da lay seetloo maanaam biddiw bi ñuy wax mariix moo yor programme yi maanaam altine bu fekkee talaata la tamit dafa mel ni biddiw bi ñuy wax maanaam alqamar moo ko yore bu fekkee àllarba la lay seetloo biddiw bi ñuy wax xuteerit bu fekkee alxames la lay seetloo biddiw bi ñuy wax almustara bu fekkee ajjuma la lay seetloo biddiw bi ñuy wax zuhratu moo yor programme mu ajjuma bu fekkee bisub samedi la lay seetloo biddiw bi ñuy wax suxal moo yor programme yi samedi waaye lan laa jublu ci lii kon day mel ne doomu aadama bi du caa gi ne da lay woo seetloo la rek nga daal di bind na ko déedéet bis bi mu ñëw da ciy am importance weer bi mu ñëw ci weeru olof da ciy am solo waaye ban bis la ñëw ci weer lu mel ne mu ñëw fukki fan ci weeru muharram wala mu ñëw fukki fan ak juróom waaye ñoom biddiw yooyee dañoo am ñu leen di dimbali ñuy ay rawxaan di ay xuddaam moo tax ñu ne faslun fii asmaa'il lazina yudabbiruna as-samaa'a qabla al-arbaa kon dafay jaadu maanaam biddiw yi nga xam ne juróom-ñaar lañ dañoo am ay rawxaan yu leen di dimbali rawxaan yooyee dañoo séddalikoo ci ñeenti penk yi mooy penku soowu saalum gànnaar maanaam rawxaan yi nga xam ñoo nekk ci penk bi moo tudd ni moo tudd dand yaa il rawxaan bi nga xam ne moo nekk ci soow bi moo tudd darda yaa il rawxaan bi nga xam ne moo nekk ndeyjoor moo tudd asiya il rawxaan bi nekk càmmoñ moo nekk xarqa yaa il waaye ñoom ñi dañoo am ñu leen di dimbali ñoo nekk nii kon tur yi yëpp da nga ko war a xam boo ko xamee ba noppi nag da ngay seetal nit ki di nga mën a xam biddiwam xam heuram xam feebaram bu waree dem kaso lan moo koy tax a génn bu fekkee dafa perte ci wàllum commerce lu koy joxaat alalam bu dee day bëgg jigéen bu dee day tabax kër
bu dee day wut ab chantier wala muy jënd oto wala muy tukki wala muy lijjanti ay këyit wala muy xëccoo dara wala mu nekk ci concours wala muy këyit gu ma doon boo ko seetalee ba xam saraxam xam couleur am xam rawaanam xam tabiam xam kii kuy sangu la wala kuy saraxel xam yan xeeti sarax la war a saraxe ci kàttanu suñu borom boo ca jaaree ak moom faj aajoom suñu borom mën na ko yombal bi isnillahi taala loolu lañ ci mën a leer rek insha allahu taala bëggoon naa ñu ñëw ci sarax njëriñ yi ci nekk ak sarax lan la mën a def ci jëmmi doomu aadama bi kii saraxe ak kii lu saraxe lan mooy seen différence lii tamit bëggoon naa nga am loo ci leer. waaleykum salaam alaaji sëñ dégg xam nga réew mépp waroon nañoo toog di wax njëriñal sarax mooy lan damay wax ne sarax bu ko nit ñi xamoon benn doomu aadama dootu wàcc ci ab lalam te du xam lan mooy saraxam waaye sarax bu ko nit ñi xamoon benn doomu aadama du perte waaye sarax bu ko nit ñi xamoon benn doomu aadama du jaaxle ci lu muy bëgg war koo am damay wax ne yow mi wut jabar mu tëla yow mi bëgg jigéen nanguwuñ la ko may yow mi am leen teg yoon war a dem kaso wala nga ameel nit bor muy ay millions ngeen war a dem ci yoon ñu mettre à la justice yow mi tàmbali ab sànc mënatut a àgg waaye yow mi nga xam ni da ngaa jënd oto boo jënd mu kuule moteur ba yàqu yow mi nga xam ni da ngaa tukki mënoo am dara ci réew mi nga nekk yow mi jur ay doom ñu jàng ba war a tekki war a def bac war a am master wala am licence seen xel mi naqari wala ñu jàng ba yor seeni diplôme mënuñoo am benn liggéey waaye yow mi nga xam ne da ngay sëy ci kër say belle-sœur wala say belle-mère di la xeex wala sa jëkkër wutal la wujju nangoo talaa jox dara yow mi tawat ba tëdd ak tawat du ma doon moo xam bopp bi metti la wala ndigg yi metti wala tànk yi metti wala sa gémmiñ di xeeñ wala sa awra di xeeñ wala mënoo am doom wala loo jur mu dellu wala ngay jur doom muy am malformation wala yow mi rab jàpp wala cet jàpp la wala yow miy xëccoo wala yow mi nga xam ne yàqule dalaa yomb wala loo yaakaar mu tas wala yow mi nga xam ne amoo bayre yow miy ñoddu teraanga yi adduna ak lu ma doon sëñ bi damay wax ne sarax mooy loo xam ni faj aajo moo ci gën a gaaw kon lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko bu xamee saraxam sarax bi dafay insiste ci couleur bi dafay aajo bis bi nga koy génne dafay aajo ki nga koy jox dafay aajo ki koy jox lu muy sol waaye day aajo boo ko joxee bu nëpp boo wàññi ko looy def waaye dafay aajo boo ko saraxee ci semaine boobu am na loo war a lekk am na loo war a lekk am na ci heure yoo war a sangu am na heure yoo war a sangu waaye sarax boo koy génne am na loo war a ñaan kon damay wax ni képp kuy ñoddi dara ak lu mu mën a doon ci adduna nga di ko bëgg yaa xam kër la yaa xam place la poste booy xëcc wala ñu dàq la nga bëgg a dellu fa ngay liggéeyee wala sax ñu yoral alal nanguwuñ laa fay wala nga yoral ni alal mu bëgg laa tëj wala sa jëkkër wàcc la nga bëgg a dellu wala sa jabar ñaan baat wala sa jabar nangi fa wala say doom réer wala ngay xëccoo suuf alaaji dégg sarax yi ma ci yor gin ñaa ci yàlla mi nga xam ne dara tëw ko maanaam xeeb naa ci benn bis man ci aaju ju mën a doon su ma la génnee la sarax yi boo ko génnee fa saasa bu doon loo bëgg la boo wootee ca kooku mu jox la ko kon képp koo xam ne bëgg nga sarax ñëwal fii ci kàttanu yàlla ñu dimbali la wax la sa sarax wax la sa biddiw wax la sa tabia wax la nature bi nga bokk wax la boo koy saraxi tamit ak lan nga war a sangu bu dee laaj na ko insha allahu taala bu soobee yàlla ayca numéro téléphone sëñ Maka Jaxate mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woowee dina ko jot sëñ bi liggéey dafa am ñoo xamante ni dañ leen a liggéey yàq seen àdduna ñii dañ leen a liggéey ñu tëdd feebar ñii dañ leen a liggéey ba sax di jël seen wërsëg tey liggéey tey bëgg naa nga xuusal ñu ci ginnaaw Sénégal nangu nañ ne borom xam-xam nga wala dégg damay laaj ci ana lan moo tax boo nekkee ci kër tekki fa waa kër ga ñu loolu du fi amee waaye lan moo tax boo amee ay àndandoo di ànd ak ñoom nga ëpp leen taraanga wala nga gën leen a jàng ñu loolu du fa amee ba mu jar ñu di la liggéey waaye lan moo tax bu la nit bëggee di la teral te takkagu la sax am ñu làqat ci ginnaaw yàq sa diggante moom dëddale leen ba mu bàyyi la wala mu takk la ba noppi di la teral ñu dëddale leen waaye lan moo tax njëkk yi nga fekk ci ak say ndey jëkkër ñu ni kii ba mu duggee ci kër gi ba léegi lu suñ doom am moom la koy jox or yi muy takk waru ko am billet yi mu koy daggal waru ko daggal oto yi mu koy jëndal waru koo jëndal ba tax ñu lay liggéey lan moo tax boo liggéey ci ab société am fa ay ndombay tànk ñu liggéey la xabtal la nga jóge fa lan moo tax boo doonee grande commerçant ñu liggéey la ba nga tëj sa place nekk ci mbedd mi def taati neen waaye lan moo tax boo tukkee am taranga ñu xabtal la doo dimbali say waajur mujj sax dootoo bëgg a ñëw Sénégal man am naa ñoo xam ne saa buñ dëggee bii war a ñëw dañuy def accident bu ñu jëmee aéroport ngir liggéey gañ leen liggéey moo tax yàlla suñu borom ne yaa ayyuhal lazina amanu yàlla bu waxee ñëpp lay waxal inna min azwajikum wa awladikum seen doom yi am ngeen ci ay noon seen jëkkër yi am ngeen ci ay noon ak seen soxna yi ak seen place u liggéeykaay yi ak seen kër yi ak seen oto yi ak seen taraange adduna suñu borom ne na am ngeen ci ay noon moo tax yonent bi ni istaino bil xadal awaajib bil kitmaan lépp lu ngeen am ci taraange adduna da ngeen ko nëbb ndax kum mën a doon kot am na ku la añaane añaan mooy tax nga yàqal nit añaan mooy tax nga liggéey nit suul liggéey nit ay tànkam di metti wala mu ami picc wala nga kort ko wala nga takk ko xala wala mu doonoon ko rafet jeex tàkk wala mu doonoon ko am bayre ñàkk xorom wala mu doonoon ko liggéey daanu wala mu doon amoon na alal nga liggéey ko ba tasaare ko waaye damay wax ni képp koo xam ne liggéey nañ la giñ ñaa ci yàlla mi dara tëwut tàngaay yi ñu lay jox boo ko sangoo ka la liggéeyoon bu fekkee mi ngi dund dana yaramam dana neewi te dana la wax baal ma ak tànk waxula ko lañ def noonu du deñ képp koo xam ne liggéey nañ la am na ndomb goo xam ne boo ko takkee da nga gis ki lay liggéey képp koo xam ne takk nga ndomb ku la liggéey alku ku la liggéey faatu
ku la liggéey yàqule waaye ku la liggéey yaramam dana neewi waaye dana dikkaat ci yow baalu la àq ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon képp kuñ liggéey ak liggéey bu la mën a jàpp ci kàttanu yàlla buñ jëflantee bu soobee yàlla suñu borom dana la dimbali moom mi nga xam ne dara tëw ko insha allahu taala. bala maa ñëw ci combat bi ak kuy daan damay dugg ak yow ci rab lu mu mën a yàq ak rab lan moo ko mën a génn ci nit ki. waaw xam nga alxuraan dafa wax ne wa man yaxsu an zikri rahmani nuqayyid lahu saytan fa huwa lahu qarin képp koo xam ni bañ ngaa topp yàlla képp koo xam ne topp nga seytaane képp koo xam ne yaa ngi mooy yàlla képp koo xam ne yaa ngi sol lu gàtt moo xam ngay góor wala ngay jigéen wala ngay def lu ko nuru suñ borom neen dañu la boole ay rab yoo xam ne dañu la yàqal moo tax suñ borom ne allazina yakuluuna riba la yaqumuuna ila kama yaqumu li yataqabbatuhu seytaan min al mas yàlla nee na ñi dugg sawara buñ duggee dañuy bërti comme ki nga xam ni rab da koo jàpp ba muy daanu kon alxuraan moo njëkk wax ne rab am na rab mooy tax nga juddu indaale malformation rab mooy tax ëmb boo am mu tuuru rab mooy tax ëmb boo am bu doom di juddoo naqari der wala mu dëng gone yi nga gis ñu jàng ba mu yàgg ñu bàyyi jàng di agressé wala ñuy sàcc nga xam ni seeni waajur dañuy jaaxle fu ne danañ fa ñaanlu ndax toujours seen doom jàng ca kaso ba loolu rab moo koy waral rab mooy tax ngay sëy lu yàgg doo mën a am doom rab mooy tax ngay sëy ci kër kenn du la fa bëgg rab mooy tax ngay jékki-jékki di merte kenn loolu dara rab mooy tax nga jàngandoog ay nit ñëpp tekk ba mu des yow waaye rab mooy tax nga tàmbalee ab sànc mu jékki-jékki taxaw dootu mën a àgg rab mooy tax nga jënd ab oto jëm Touba gi wala fu la neex Sénégal mu jékki-jékki moteur bu kuule waaye rab mooy tax nga déposé dara ñu woola ni la kaay ñu def entretien nga dem ba war a dem ñu woola ni la fomb nañ ko waaye rab mooy tax ngay téye alal te du la amal njëriñ yaa ngi liggéey mais alal ji day dem rab mooy waral biir bi metti rab mooy waral sa gimiñ di xeeñ ba koy jigéen mu daw rab mooy waral sa awra di xeeñ yaa xam góor nga wala jigéen ba nga xam ni ki ngay sëyal du la mën a jigéen waaye rab mooy tax nit dig la dara dikk ba war la ko jox daal di lay bàyyi rab moomu yi alquran dafa wax ni fariqan hada wa fariqan haqa alayhim innahum taqasu sayatina awliya min dunillahi wa yasabuna annahum mu'tadun rab moo lay xiir ci mooy yàlla ci naan sàngara ci agressé ci rey nit ci ñàkk am jëkkër ñàkk am doom kon alaaj dégg rab li muy def buñ ci toogoon di wax ba suba duñ ci mën a jeexal waaye képp comme jàpp juróom-ñaari fan rab bi bàyyi la ci kàttanu yàlla ak lu mu mën a jàppee am nañ daaro booy takk am nañ ndomba gooy takk am na cangaay am na suuru nit ki mooy xool li am na it loo xam ne xalwat lañ koy dugg bu soobee yàlla suñu borom dana faj saaju bi isnillahi taala sëñ bi cat tamit bëggoon naa ñu ñëw ci cat parce que mag ngi dañ daan wax naan cat rek moo jar a muslu mais dafa mel ne Sénégal yi léegi dañoo ñeme cat jàpp nañ ne cat lu ndaw la loo ñu mën a tojal ci cat gisoo gone yi niñ gàttee fan gisoo gone yi léegi ni ñuy gaawee faatu gisoo sëy yi ni muy tasee parce que ñëpp a ngi ci TikTok bi sa dund gépp nga exposé ko booy lekk yaa ngi koy wane boo solo yaa ngi ko wane boo amee téléphone yaa ngi ko bu la sa jëkkër defee dara nga wane ko gis nga jigéen ñi toujours dañuy feebar bopp bi metti duñ nelaw guddi ñi amoon yaram jeex nañ ñi sawaroon tayal nañ waaye da ngay jékki-jékki sa place di wàcc sa poste ba nga amoon dàq nañ la sa alal ja nga amoon dem na sa jëkkër jala noboon nëbatu la sa jabar jala noboon nëbatu la fa nga doon liggéey bëggatuñ la koñ bi nga nekk yaa ngi fay histoire toujours yaa ngi dugg ci loo xam ne neexul lii lépp cat moo ko waral cat mooy tax sax ngay biddanti boo amee raan da ngay jékki-jékki biddanti doo fa dem kon cat yonent bi dafa waxoon ne nag yi ñuy rey ci céet yi ak ngénte yi nee na cat moo leen jàpp moo tax ma ne wa isa staqsaltum faxsiluhu kon bu ñu leen waxee sangu leen dem leen ngeen sangu wa in yakadu lisina kafaru la yasliqunaka bi absharihim lamma sami'u dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin moo tax Sëñ Tuubaa ne wakkun mu'isan lana min sarri si asadin ma sarri fam min wa sarri ayni yàllaaw Sëñ Tuubaa ngi muslu ci yàlla mu musal ko ci làmmiñ ak bët kon dëggal na ni am na kon képp koo xam ne wedd nga loolu yow aji gàtt xel nga waaye képp koo xam ne cat jàpp na la ba teree laa am jàmm ba teree laa am jëkkër ba di lay yàqal ba jural la ak texee di ba jural la ak mooy yàlla ba jural la lu ko nuru ci kàttanu yàlla bu ñu deflantee sa aajo faju dem soob na yàlla insha allahu taala bu soob yàlla sëñ bi nopp buñ ci waxtaanee yaakaar naa ñi ñuy seetaan dëkk ci dëkk bu sell bi Touba rawatina Modou Modou yi war nañoo xam ne bi nga tàmbalee liggéeyal nopp mu jàpp yàgg na bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni def nañ résultat ci nopp ba ñu bëri sax jàpp nañ ne yéen boole góor ak jigéen rek ngeen man maanaam nopp xam nga mawaddatan wa rahma mooy cofeel ak yërmaane te nopp dama cee wax ba sonn daanaka du ma ci waxati alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur képp koo xam ne gëm nga li may wax bismillah képp koo xam ne gëmoo ko yaa xam waaye dama wax ne am naa noob goo xam ne ci fer laa koy def yow mi bëgg jëkkër fer gi ma lay jox nga takk ko boo ko takkee ñaar fekk fan ak juróom-ñaar nga am jëkkër yow mi am jëkkër ba noppi li ma lay jox nga diw ko ci sa partie intérieure jaxasoo ak sa borom kër boo ko ne toogal mu toog boo ko ne taxawal mu taxaw moo xam góor gee ko bëgg wala jigéen gi waaye yow mi nga xam ne da nga am jëkkër te amugoo wujju nga bañ wujju man ci si kàttan suñu borom dama lay faj képp koo xam ne bëgg wujju li ma lay jox boo ko takkee doo am wujju wallahi lasi la ilaha illa huwa yow mi nga xam ne da ngay liggéey nag ci ab société bëgg a nopp sa patron ba mu yokkal la sa salaire jox lay indemnité loo ko wax mu def ko wala nga bëgg contrat amoo ko wala nga am tubaab booy bëgganteel damay wax ne la ma lay liggéeyal bu ma la ko joxee
tubaab boobee ci kàttanu yàlla wala kookee dana la topp comme ni xaj di toppee borom dootul lekk dootul naan lu dul ni da ngay nekk ci xel mi yow mi nga xam ne da ngaa amoon jabar mu dem wala nga sëy ak tubaab mu wutal la këyit ngeen tas ci diggante bi nga bëgg a renouveler këyit yi te nanguwu laa jox këyit yam la joxoon loola dañ koy saafara ci kàttanu yàlla kon képp koo xam ni nopp képp moo la yitteel wala nit ki nga bëgg mu topp la dootu am sako ci yow moo xam sa xarit la moo xam sa ndey moo xam sa baay parce que nopp sax dafa war a jàlle ci waajur yi war a bëggante doom yi war a bis nga gis kuy dóor ndeyam wala kuy dóor baayam loolu ay liggéey la boo bëggee nag ma jubale la ak sax njaboot ngeen déggoo famille bi déggoo loolu dañ ciy liggéey ci kàttanu yàlla insha allahu taala mais sëñ bi korte jamono ji dama gis ne nit ñi dañoo bon dañuy sànniwaate korte lan moo mën a dindi korte ci nit ak loo xamante ni boo ko amee kenn du la korte ba jàpp la bala maa ñëw ci sangat gi waaw wa is yamkuru bika lasina kafaru li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul makirin gis nga nit ñi saa buñ la bëggee fexeel la ci liggéey mënuñ dara ñu jéemal la dañ lay jéem a rey wala ñu jéem laa génn réew wala ñu jéem la tëj ci kaso yi buñ ko mënul nag ñu korte la nga jékki-jékki sa cër taxaw wala sa bët taxaw wala sa tànk taxaw wala sa wet wala sax ngay AVC bi ñuy faj ci hôpital yi lu ci ëpp korte lay doon waaye fa nabasnaahu bil araa wa huwa saqim wa anbadna alayhi sajratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'atin alfin aw yasidun fa amanu fa mattaxna ila xiin fastaftihum ali rabbikal bannaat wa lahumul bannoon dafa mel ni garabug naajo yàlla wax na ko ci alxuraan garabug naajo ak garabug gang te lañ lay fajee yàlla moo ne wattiini giñ naa ca gang ga fakaaba ga nekk garabu gang moo fa nekkoon kon garabu gang mi ngi njëkk a sax ci màkkatal mukarrama wattiini wa saytuuni wa tuuri siiniin wa haasal baladil amin kon ñaari garab yooyu képp koo xam ne dañ laa korte reen ya lañ lay liggéeyal la ngay sangoo lépp lu nekkoon ci sa yaram dana dañ ba jeex takk te benn liggéey du la jàppati te suñu borom dana la jox loo ñàkkoon ci diggante ba nga laagoo ci kattanu yàlla nga ba xam insha allahu taala ma gis ci tableau bi nga bind ci Ousmane Sonko dafa mel ne dem ak Ousmane Sonko ga ca Touba am na loo ci war a leeral sénégalais yi waaw xam nga ala dégg réew mi day réew moo xam ne réew mu naqaree waxe la man damaa waxoon ne Ousmane Sonko maanaam wax ju ñaaw ku iñaan rek moo koy wax waaye boo ko waxee ba noppi ab fenkat moo koy siiwal waaye bu ko siiwalee ba noppi ab dafa koy gëm te ñett ñooñu lu ma sa yàq ci am réew ñoo ko yàq kon Sonko moom suñu borom daa teel dox digganteem ak ñu bon ñi la tax ma gëm loolu nag mooy maa alal muhsiniina min sabil maanaam yoon wi jëm ci gaa yi baax ngir yàqal leen ba fii ñu toog suñu borom xàllagub kon yow mi jëm ci Sonko ñi da nga koy yàqal kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan maa ngi waat ci yàlla ne képp koo xam ne da ngay fexeel Sonko wala nga bañ ko wala nga di ko xeex wala nga di ko wax lu ñaaw yére ba nga war a sol ci sawara suñu borom ñëw na ko ba noppi te kullama nadijat juluduhum baddalnaahum saa buñ la toogee ba nga ñor danañ la jox yaram mu bees tàq Sonko nag ma di la wax ni wazkuru isantum qalil mustadafuna fi taqafun an yataqatafukum naas fa awwaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa rasaqakum min tayyibaat ba nga doonee parti bu ndaw ca 2015 wala 2016 ñu dàqale ci si liggéeykaay ba ku takk baraasale ñu tëj la ku wax ci Sonko ñu exilé ndegam booba la yàlla musuloon ca bandi bu mag boobee di Macky Sall nga xam ne kuy bandi moom ngay dimbali looy wax ni yow dama bëgg wax ni nga xam ne maanaam kookee suñu borom dox sa digganteeg moom kon du da ngay ñëw ba fii suñu borom di la gàccal wala qad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qawmahuma min alkarbil asim wa nazarnahum fa kaanu humul ghalibin wa ataynahum alkitaba almustabin wa hadaynahum as-sirat almustaqim kon képp koo xam ne Ousmane Sonko yàqal ko donc yàqal Ousmane Sonko moo la tax a jóg dama yaakaar ni di nga alko waaye di nga yàqule ma amoon nag benn gis-gis bu ma amoon ñun dañuy def istixraajul qur'aniya maanaam Bassirou Diomaye Faye ci élection yi jàll mi ngi gagné ci 54,28 waaye la dégg bu ñu demee ci suuratul qamar moom mooy saaru 58 waaye dafa am aaya bu fa suñu borom wax ni nabbihum anna al-maa'a qismatun baynahum kullu sib muqtadar waaye bu ñu demee ci suuratul qasas suñu borom ma nga naan ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn bimaa sabaru gaa yi nga xam ne muñoon nañ gaa yi nga xam ne ña ngi leen doon fitnaal suñu borom neen danaa leen fay ñaari yoon kon képp koo xam ne da ngaa bañ Ousmane Sonko maa ngi lay ñaan nga dellu ga te xam ne doo ci am ndam ñi nga xam ne nag bañ a fay impôt moo tax ñuy wax ci Sonko lu ñaaw yàlla daa wax ci alxuraan ni ñu du fay impôt nañ rayante ak ñoom ba keroog ñu koy fay loolu benn aaya la mi ngi ci alxuraan kon képp koo xam daal yaa ngi bañ Sonko doo ci jëlee dem waaye ñi ngi ñaan tamit suñu borom def jàmm ci réew mi te visite bi nga xam def na ko tamit am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom may réew mi jàmm di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi suñu borom defal leen jàmm te may leen ndam bi isnillahi taala loolu lañ mën a sëñ Maka ñu ñëw ci làmb yi gis nañ combat bi passé nga am wax joo ci waxoon Ama Baldé bi ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux mais lamb ji muy Balla Gaye ak Tapha Tine Modou Lo Siteu lamb yi fi am bëri na ba ci combat yi ndaw yi lan nga jàpp ne mooy ngeen mbër jamono ji waaw damaa yaakaar ni li des ci saison lamb ji bépp mbër muy daan saraxub jën nga mën a sarax ngir daan ndax at mi at mu lëndëm la waaye at mu naqaree am ndam la surtout ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllum maanaam sport
làmb ji weesu muy Ama Baldé ak kim doon bëreel. waaw man am na ko ma woo ci waa kër Ama yi. wax ma ni ma ban sarax lañ war a génne ma wax ko saraxu jën mu génne ko. ma garanteel ko làmb ja. kon làmb moom dama cee wax ba mënatuma cee wax damaa wax ni. képp kuy taxaw ci Sénégal gii di ñaan ci wàllum làmb. yaakaar naa féete naa la kaw. kon damay wax ni képp ku bëgg a am ndam ci làmb ji. jën képp nga mën a sarax ngir mën a am ndam ci saison bi sax laa bëgg a wax. saison bi ba saison bi jeex kon lépp lu ñuy saraxe baax na nañ cey boole jën. lim ba nga xam ne moom nga cee mën a sarax ngir mën a daan nag. lim booba du ma ko joxe ci neen. képp koo xam ne yitteel na la boo ci wootee danañ la ko jox bu soobee yàlla insha allahu taala. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw di ñaan yàlla mu may ñu mujj gu rafet may ñu dee ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëñ Maka Jaxate la ñu daal loon tey ngir seq ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante mooy njaay mais sëñ Maka dama fa gis sangat gu doy waar te waxoo ci de basan gi. waaw xam nga lii bëgguñu ko woon sax a génne ndax cangaay gi damay wax ni mooy mulku dunia wa jamihul arsaq min jamihil afaq képp koo xam ne ubbi ko doo nga bëgg wala bayre wala nga bëgg ak yokkute wala nga bëgg alali adduna wala nga bëgg ay pos wala nga bëgg ndombay tànk wala nga bëgg sax njaboot tekki loo mën a bëgg ci alali adduna ak lu mu mën a doon cangat gi ak la muy àndal boo ko jëfandikoo bu la neexee nga tëdd seen nelaw boo xëyit góontoo suñu borom dana jox taranga kon lii neex naqadi da ngay tekki bu soobee yàlla insha allahu taala noonu lañ ko mën a leerale insha allahu taala bu soobee yàlla insha allah mbokk yi tey sëñ Maka Jaxate la ñu dal loon ngir def ak moom waxtaan ngir leeral xam-xam waaye leeral njariñ muy borom xam-xam di kilifa gu yàlla may ci wàllum baatin dégg ngeen li mu toj ci tabla bi wax ko ci demuk Ousmane Sonko ga ci sëñ Muntaxa waaye leeral ko tamit ci làmb ji leeral ko tamit ci kortu ak cat ak rab ak liggéey ak nopp li mu mën a def ci doomu aadama bi ak ci numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñi ngi doon topp dañu suivre ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah